ci ay nit yoo xamante ne bii xëy na allahu aalam ci ne am nañ tolof àdduna wala amuñu ko yàlla rek moo xam, wala seen bànneexu bakkan rek lañu jiital bay tax ñuy wax naka sudul noonu di laaj ay nit ci seeni am di ñaan borom subhanahu wa taala yàlla nañu suturaal te dolli ñu sutura. di ñaan borom subhanahu wa taala ñoom it képp koo xamante ne bi li ngay wax dëgg la da nga nekk ci jafe-jafe boobu yàlla na borom bi teggil la ko. képp koo xamante ne bi tamit li ngay wax du dëgg da nga topp sa bànneexu bakkan rek nga daal di dellu ginnaaw tuub di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal la ca loola, ngir ne kat fen dafa bokk ci jikko yu ñaaw yi. fen dafa bokk ci jikko yoo xamante ne bii dafay yàq li nga xamante ne bii moom mooy jëfi nit. fen dafay dem ba daf lay dugal ci kàccoor. fen dafay dem ba daf lay indil musiba ci àdduna, parce que daanakaam boo xoolee doomu aadama boo xamante ne bii fen rek la def muy jikko, fen rek la def muy métier, wor ak wuruj rek la def muy métier, doomu aadama boobu boo xoolee loolu da koy topp ba pare dafay yàq image am, dafay yàq jëmmam, dafay yàq digganteem ak boroomam, ak ragal yàlla du ko am parce que jikko bi yàqu na. li yàq jikko ji mooy fen boobu moo dem ba dugal ci boppam ak kàccoor. ku nekk xam nga ne kàccoor dara du mbiram lu dul loo xamante ne bii mooy ne bu ci tuubul ëllëg borom subhanahu wa taala du def ci kàccooram googu lu dul duma ko ci. nga gis ne démb am na ay audio yoo xamante ne bii wàccoon nañu ko fi soxna Ndeye Maguette Sarr wala soxna Maguette Sarr ak Serigne Sey wàcce woon na ko fi wala wàcce woon nañ ko ci biir kër gi. kenn ku nekk ci ñun am kàddu yoo xamante ne bii jotoon nga ko cee sànni. ñu ngi ñaan borom subhanahu wa taala yàlla na dolli sutura mbokk yooyu, di ñaan borom bi it mu suturaal ñëpp ndax moom rek moom la sutura nekk ci loxoom moom borom bi subhanahu wa taala. almuhim mbokk yi, ñi nga xamante ne bii tey ñoom ñoo nekk ci lii di ko def, ñu ngi leen di dénk ëwalal ñu ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala ci ne borom bi gannaaw ba mu ñu bindee ñu nekk ay jullit, borom bi subhanahu wa taala gannaaw ba mu ñu bindee ñu nekk ay jullit, digal ñu ne nañ ko jaamu. maa ngi ko doon wax keroog ci conférence bale ma doon def Sokabek dimanche bi passé, ñu ne borom bi subhanahu wa taala daf ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. dafa bind nit ak jinne pour mu jaamu ko, waaye indiwuñ ci àdduna bi pour nañ jug di liggéey, donte ne liggéey nag ci jaamu yàlla la bokk, duñ ko ci génnee. waaye li nga xam ne mooy hadaf bi tax ñun borom subhanahu wa taala bind ñu mooy ñu jaamu ko. ci biir jaamu googu borom bi subhanahu wa taala xamal nañu képp koo xam ne ragal nga yàlla, wa man yattaqillaha yaj'al lahu mahraja. borom bi subhanahu wa taala nee na képp ku ma ragal dama lay defal ak ubbeeku. kon ñooñu maa ngi leen di dénk ñu ragal yàlla. borom bi subhanahu wa taala bépp ragal gi nga koy ragal, bàyyi xel gi ngay bàyyi xel sa boroom, yëg gi nga ko yëg ci sa biir xol, gëm ne moom moo yor sa wërsëg gannaaw ba mu la bindee yow doomu aadama bi nga nekkoon toqantalu man yu ci sa biiru yaay 40 jours nga nekk lumbu deret, 40 jours nga nekk suuxu yàpp, 40 jours mu yabal malaaka yi ñu defal lay ruux. ci 40 jours yooyu ci la borom bi subhanahu wa taala bind li nga war a am ci kaw suuf, at yi nga war a dund, jéego yi nga fi war a dox, sa wërsëg li nga ci war a jot, loo ci warta jot, li la ci war a dal, lu la ci warta dal, lépp borom bi subhanahu wa taala noppi na ci mbokk yi. kon boo xasee ba am ragal yàlla ci sa xol, taqwal xuluub mooy xol boo xamante ne bi dafa aju ci borom bi, ragal borom bi subhanahu wa taala, da ngay noppalu ci sa wàllu wërsëg, xam ne borom bi lépp luy sa wërsëg moom moo ko jagoo pour mu jox la ko. jigéen nga buy sëy, yaa ngi ci biir kër, imma njël njett na la,
imma njaboot njatt na la, imma sa borom kër am na sax waaye yàlla nattu ko mu nekk góor gu dul joxe, imma sa borom kër am na ma ngi lay jox waaye li ñuy wax alqanaatu muy doylu yow jigéen ñi nekkul ci yow, ba tax nga ubbi buntu wàccee sa personnalité, wàccee sa dignité, jaay sa ngor ci say moroom bi doomu aadama, ci say moroom bi jigéen, xaawi sa sutura waaye nga xaawi waale sa sutura borom kër, waaye na nga bàyyi way ci say njaboot ñoo xamante ne bi ëllëg fu ñu màggee fu ñu déggee seen fu ñu taxawee ne diw moomu jur ñu ne diw kat moo daan def nangam ci ay groupe sàngam. kon mbokkee nañ koy moytu. kon ragal yàlla boobu nga xam ne mooy nekk ci sa xol yow jullit bu jigéen bi wala jullit bu góor bi, moom moo lay poussé ci ne nga gëm ne borom bi moom mi la bind gannaaw ba nga ko ragalee dina la wërsëgal, ndax wa man yattaqillaha yaj'al lahu mahrajan la yàlla wax. ku ma ragal dëgg dëggi ragal man dama lay defal ak ubbeeku, yàlla dafay tijji say buntu. beneen bi mbokk yi nañu bàyyi xel ne istighfar dafay tegg ay jafe-jafe. istighfar dafay tegg ay jafe-jafe. kon yow mi nga xamante ne bi da nga nekk ci tolof nekk ci jafe-jafe, da nga nekk ci guddi gu bët setagul comme ni ko olof di waxee, ci ay nattu. bu fekkee nattu ya nga nekk dëgg la, wax dëgg mën nga jël kenn ci groupe bi ci sa ay mbokki jullit, parce que ay jullit dañuy suturaalante. kenn ku nekk ci ñun rek tey bu borom bi xaawi woon say sutura rek musiba dal la. kenn ku nekk ci ñun tey bu fekkoon ne bàkkaar day xeeñ, man mii du ba yëkkati sama kàddu di wax ndax li ma toggoo ci ay bàkkaar, subhanallah alazim. kenn ku nekk ci ñun tey am na looy nëbb ak looy làq loo xam ne bu ko borom bi ne woon mureet ci sa mbalaanum sutura rek tey ñëpp daal seen géem wala ñu noppi. kon ñi ngi ñaan borom bi mu dolli ñëw suturaal moom subhanahu wa taala. kon yow mi nga xamante ne bi nekk nga ci ay tolof-tolof, ak tolof-tolof bi mu mënti doon, feebar la, doom la, waajur bu génn àdduna la, jëkkër ju ñàkk liggéey la, jëkkër ju feebar la, yow mu feebar la ci sa jëm sa njaboot la, ak lu mu mënti ki doon rek na fexe la ngay wax rek mu nekk dëgg. mbokk yi gis nga dëgg ak sidq muy dëgg, lépp lum la mayul du la ko xañ. nit da ngay dëggu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax neen aleykum bi sidq, maa ngi leen di dénk ngeen di dëggu. ndax lan mu ne fa inna sidqa yahdi ilal birr, dëgg googu daf lay jëme ci mbaax. wa innal birra yahdi ilal janna, mbaax googu daf lay jëme ci li nga xamante ne bi moom mooy àjjana. moo tax yonent bi dénk ñu dëggu. problème nga am ba mu yegg ci lool, jëlal Serigne Sey ci suuf, jëlal Seyda Khady Gueye ci suuf, wala Ulay Coulibaly wala Ndeye Amy Faye, almuhim Maguette Camara, ñi nekk ci biir kër gi bëri na. yaa uxti jëlal kenn ci suuf nga gaaral ko li nga xam ne mooy sa mbir, te la nga koy gaaral it bu ko toppee mu fekk mu nekk dëgg. la nga koy gaaral bu ko toppee na fekk mu nekk dëgg. parce que tey xaalis yi ngay jël di ko lekk te fekk la nga koy lekkee la nga gaaral bañ jox la ko nekkul lu am, fen nga benn, wor nga ñaar, tiriyaane nga ñett yi yëpp danga ko boole. kon jaru ko fi. tolof gaar na la mbokk mi, jugal xaaja guddi nga julli 2 rakka. heure boobu borom bi subhanahu wa taala neen dafay wàcc ba ci asamaanu juróom-ñaareel wala asamaanu duniyaa bokk, muy asamaan suñu tiim, ne ana ku may woo ma wuy ko, ana ku ñàkk ñaan ma man borom bi subhanahu wa taala ma jox ko, ana ku feebar ñaan ma ak wér ma may ko, ana ku lottu ku sonn woo ma dimbali ko ci coonaam googu, ana ku nekk ci ay tolof woo ma teggil ko tolof yooyu. heure boobu mbokk yi buñ ko di sàggane, heure boobu borom bi subhanahu wa taala mi ngi woo jaamam ñi. heure boobu borom bi subhanahu wa taala mi ngi woo jaamam ñi ci ana suñuy mbir, suñuy nattu, suñuy tolof moom borom bi rek moom moo ko mën a faj.
kenn mënuñu koo fajal ci kaw suuf. ñaareel bi ñu saxoo istighfar di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari. jullit bi bu demee ba di saxoo istighfar muy ay azkar saxoo ko sa làmmiñ di tooy ci tuub ci jéggalu borom bi subhanahu wa taala, sa làmmiñ di tooy di tuub, sa xol di ko yëkk ni nga koy waxee ci sa làmmiñ bii muy tooy. tiflit yooyu lor yooyu ngay wanaasu ci sa put mu ciy tooy, xol bi di baataray di yëg tudd yàlla googu ngay tudd yàlla. yow sama mbokk wallahi boo ko saxoowee borom subhanahu wa taala saafara la sa mboole mi jafe-jafe nga yëg ko nag ak nga bañ koo yëg, parce que li tax ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, jafe-jafe yooyu day dem ba dootoo ko yëg ndax xol bi dafa dal ci tudd yàlla, xol bi dafa fees ak tudd yàlla, xol bi dafa lab ci dexu di tudd borom bi subhanahu wa taala, mooy tax jafe-jafe yooyu doo ko yëg. kon alayki bi zikrillah yaa uxti, alayki bi zikrillah, saxool di tudd yàlla yow mi nga xam da nga nekk ci tolof-tolof. sallu ala nabi, del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari. jafe-jafe àdduna tar na, àdduna xat na, metti na, ku ko wax ak ku ko waxul. àdduna bi lëndëm na ci ñenn ñi ngir lan? ngir ne dañoo fàtte li nga xam ne moom mooy suñu wareef ak suñu diggante ak suñu boroom. mbokk yi, boroom subhanahu wa taala dafa am lu mu wax de, nee na wa man a'rada an zikrihi fa inna lahu ma'ishatan dankan. gis nga ma'isha boobu nit dina dem ba dugal ci boppam di ko dund te yëgul ne buntu boobu yàlla dugalu ko ci moom, moo ci dugal boppam. ci naka? muy dund gu xat, parce que da nga fàtte borom bi subhanahu wa taala ci sa dund, sa programme da nga cee boolewul yàlla. da nga ñëw ci àdduna bi, ki la fi indi ne la jaamu ma, nga ne ko su ma demee dinaa la jaamu, alastu bi rabbikum, balaa. nga ne balaa ba pare nga ñëw nga daal di ñëw topp nag sa bakkan, topp lu la neex ci sa bopp, amaaratun bi suu, nga topp sa bëgg-bëgg bopp, hawa an nafs, mu puuse la nag. iblis ñëw taxaw ci sa wet di la tàccu, nga dem ba fàtte sa borom. moo tax sa dund dafay xat, dund gi dafay tar ci yow, dafay metti, ngir ne ki nga waroon jiital ci dund gi pour dund gi oyof, ki nga waroon jiital ci dund gi ngir dund gu neex, ki nga waroon jiital ci dund gi ngir dund gi dal nga am sakina, kooku nga fàtte muy borom bi subhanahu wa taala. mbokk yi, amul kenn ko amul jafe-jafe àdduna. moo tax borom subhanahu wa taala lu mu wax istaghfiru rabbakum, dee leen jéggalu seen borom, innahu kaana ghaffaaran, moom mooy jéggalaa kon bi. waaye lu mu ci teg yursilu sama aleykum midraaran, borom subhanahu wa taala mu ne bu ñu saxoo di ko jéggalu dafay ubbi asamaan yi, ndox mi di wàcc, xéewal di am. waaye lu mu ci teg mu ne mu wërsëgal la ay alal ak i doom, ay doom ak alal. waaye lu mu ci teg mu ne ma defal la àjjana joo xam ne dafay daw ci ay suufi dex. yursilu sama aleykum midraaran wa yumdidukum bil amwal wal banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhaar. wërsëgal la àjjana joo xam ne mbokk day daw ci say suufi dex. ànd ak istighfar googu ci la borom di wërsëgalee alal, wërsëgal la ci ay doom, wërsëgal la ci àjjana juy daw ci ay suufi dex, ay sewnde. lan moo la mën a may loolu? muy istighfar yaa uxti, alayka bi istighfar, alayka bi taqwallah. sallu ala nabi ahawaat, nañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mbokk yi, weeru koor gii de xamuñu déwén fu mu ñuy fekk. mu nekk weer woo xamante ne bii borom bi subhanahu wa taala boole nañu ci ren ñu bokk ci ñi koy woor. heure bii daaw am na ñu fi nekk ndooloon jóge nañ fi, du seen yaafus ñu nit du suñu ngóora. déwén fan la ñuy fekk xamuñu ci bàmmeel la ñuy fekk, xamuñu ci kaw suuf la ñuy fekk, yàlla rek moom moo xam. xamuñu ci lalu hôpital la ñuy fekk, borom bi rek moom moo xam. ñi ngi koy ñaan ci mbaaxam ak yërmandeem moom borom bi subhanahu wa taala, ci ndimbalam ña ngi koy sàkku
di tuub di jéggalu ci moom di sakku mu may ñu fekkewaat weer koor yu baree bari alayki bi taqwallah ya ukhti alayki bi istighfar tuubal say bàkkaar jéggalul sa borom ci li nga jotoon def ci ay rëcc yaa ngi ci weeru tuub yaa ngi ci weeru nangu ñaan yaa ngi ci weer woo xamante ne bii lépp luy jafe-jafe heure dog bu jotee borom subhanahu wa taala nee na heure boobu lu ma ci nit ñaan ma nangu ko. lan ngay dox ci heure boobu ba mënoo toog jël benn 5 minutes tàllal borom bi say loxo yow sama mbokk tàllal ko say loxo jooyal su jootalal borom bi jooyal tàllal ko say loxo toroxlul ci borom bi moom moo yeyoo nga toroxlul moom moo yeyoo say rangooñ di bàcc ci say bët ngir mu fajal la say soxla ngir mu yërëm la ngir mu jéggal la ngir mu teggil la tolof bi nga xam ne yow yaa ngi koy dund moom rek moo xam li ci biir dënn yi alimun bi zaati sudur yàlla moo xam li ci biir dënn yi li ngay yëg sa dënn moom moo ko xam mettit bi nekk ci sa xol moom moo ko xam ñàkk gi nga ñàkk moom moo ko xam kon kan moo la mën a fajal ñàkk googu borom bi subhanahu wa taala gis nga ki ngay woo di ko laaj wala nga di ko ñaan bu wërsëgam nekkee ci sa loxo mu war la koo jox même boo ko ñaanul day ñëw ci yow parce que li tax walillahi xazainu samawati wal ard yàlla moom moo yor magasin asamaan yeeg suuf yi kum ne dalay jox kooku dalay jox yaa uxti te doo ko laaj kon doylul ci li la yàlla wërsëgal doylul ci li la borom subhanahu wa taala wërsëgal bul dugg ci loo xamante ne bii dalay xeeblu bul dugg ci loo xamante ne bii daf lay wàccee bul dugg ci loo xamante ne bii dafay xaawi sa suturaalal sa bopp yàlla suturaal la uxti li waral tey yenn mbir di feeñ est-ce que du ñàkk wax dëgg gi parce que am na ñuy laaj ca la ñuy laaj nekk dëgg moo tax seen sutura mi ngi continuer di dem est-ce que du fen bi ngay fen ñàkk wax dëgg gi ngay ñàkk wax dëgg ci laaj yooyu ngay laaj moo waral borom subhanahu wa taala xaawi sa sutura kay gëmal ne loolu la gëmal ne ñàkk wax dëgg gi moo waral borom bi xaawi sutura gi te gëmal ne loolu feeñ noonu gëmal ne ak defaru lay doon ci yow waaye nekkul lu yàqu ci yow ay jullit lañ ñi ngi ko séqal uxti bu dee yaa ngi may dégg dinañ la suturaal naam ñi ngi ko séqal dinañ la sàng malaanum sutura xamal ne jamono ji ñu toll yaa ngi ci période WhatsApp léppay génn mbokk yaa ngi ci période YouTube Facebook Instagram léppay génn kon yiiral sa bopp malaanum sutura waaye jamono boo demee ba yëkkati sa kàddu ngir ne àdduna bi ñett na la ngir ne soxla ñett na la dem na ba metti na ci yow tëcc fu ne fëgg nga ko fa ngir yàlla am na ñoo mën a seet ci biir kër gi jël leen seen xaasa nga expliquer leen li nga xam ne moom mooy sa xaal ay jullit lañ innamal mu'minuuna ixwa taawanu alal birri wa taqwa la borom subhanahu wa taala wax nañu dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla su boobaa dinañ la dimbali mais li ma lay jox sa arme yow sama mbokk arme bi ma lay jox pour say jafe-jafe àdduna arme bi ma lay jox pour sa feebar arme bi ma lay jox pour sa jëkkër liggéeyul arme bi ma lay jox pour ne sa njaboot amuñu lu ñu lekk mbokk xam nga ban arme la alayka bi istighfar sa xool di jéggul borom bi sa xool sa làmmiñ di tooy di ko tudd suba ak ngoon guddi ak bëccëg def ko weeru yàlla changé léegi sa situation bi iznillahi taala yaa ngi ci weeru koor heure dog bu jotee tegal sa njaboot googu tax ngay laaj ngeen dékk yàlla seeni loxo yi doom yooyu amaguñ bàkkaar yow yaay jàppal ba set tegal say doom 5 minutes balaa ñuy dog 10 minutes balaa ñuy dog tàllalal borom bi subhanahu wa taala say loxo ñaan ko heure boobu heure nangu ñaan la moom moo ñu ko wax nee na heure boobu heure dafa bokk ci heure yi muy nangu ñaan heure boobu dafa bokk ci heure nangu ñaan moo tax boroom nuuni ya
dafay wax ne borom subhanahu wa taala danaan ujibu man daani maa ngi wuyu ñi nga xam ne dañ may woo maa ngi wuyu ñi nga xam ne dañ may woo heure boobu woo ko borom bi ku bëri yërmande la uxti moo la bind waaye daf la yërëm ku am ñeewantal la ci jaamam ñi moom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu ku am yërmande la ci jaamam ñi moom borom subhanahu wa taala ku ñu bëgg la ku ñu yërëm la ku ñu yéene yiw la moo tax mu digal ñu def istighfar ngir bëgg ñu mucc ci jafe-jafe àdduna ngir bëgg ñu mucc ci jafe-jafe bàmmeel ngir bëgg ñu mucc ci jafe-jafe yowmal qiyaama moo waral mu saxal ñu mu tegal ñu ne nañu saxoo istighfar boobu yamul ci ne damay ubbi asamaan yi rek muy taw de déedéet daf la ci tegal ne la dafa la ci jéggal say bàkkaar tegal ci daa la wërsal agal doom ak i alal tegal ci daa la wërsëgal li nga xam ne moom mooy janna kon alayka bi istighfar kon ñoo ngi koy tënk fii lu ci jub lu ci rafet ci borom bi la ak fàttali bu ndaw la woon rek bu ñuy fàttali tàmbalee ko suñu bopp di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yiir ñu ci mbalaanam mi nga xamante ne bii fatt na yaraaxul gàttul xatul muy mbalaanum suturaam moomu ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu muur ñu ko ñun ñëpp dolli ñoo suturaal te dolli ñoo jàppale yàlla saafara jafe-jafe yi teggi tolof tolof yi ñu ngi ko koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala waaye jéggal ñu li nga xam ne moom mooy bàkkaar yi kon ñu ngi koy tënk fii di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dolli ñoo suturaal bu baax a baax aqulu ma tasma'un subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayhi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته